salaamaaleykum mbokki internet yi ñu ngi amaat mbégte bu baax a baax di dajawaat ak yéen tey nag ñu ngi encore fii ci Touba Oumoul Khoura benn ziar boo xamante ni Serigne Ibrahima Mbacke yéen Serigne Mbacke Madina moo fi war a amal mu nekk ziar boo xamante ni ziar bu am doole la fii ci Touba Oumoul Khoura tey nag ñu ñëw fas yéene laaj rek ñi nga xam ne ñoo koy organiser waaye ak li nga xam ne moo waral ziar bi fii ci Touba Oumoul Khoura kon pour bañ a guddal rek damay ànd ak sama cameraman ñu dugg ci biir laaj ñi nga xam ne ñoo koy organiser loolu nu mu fa demee ak loolu lan moo ko tax a jóg. waaw mbokki internet di comme li ñu ko waxee woon rek ñu ngi fii ci kër Serigne Ibrahima Mbacke ibn Serigne Mbacke Madina di fi amal benn ziar boo xamante ni chaque at dañ ko fi amal kon ñu ngi toog ak ki nga xam ne mooy chef de quartier fii ci Nourou Mounir muy Baye Abdou Ndiaye waaye aussi ñu ngi toog ak Serigne Bada Ndaw bokk ci ñi nga xam ne ñooy taxawu ziar bi bu ko defee kon dañ leen bàyyi rek jox kàddu gi chef de quartier bi mu nuyu mbokki internet yi bu ñu paree jàll ci Serigne Bada Ndaw kon Baye Abdou Ndiaye bisimilah kon mën ngaa nuyu rek ak mbokk yi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu acha ñoo ngi sant yàlla di sant yonent bi sant Serigne Touba baax ginnaaw bu sant yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba ak Serigne Mbacke Madina ak Serigne Ibrahima Mbacke ñaamar noo ngi nuyu bokki julli yëpp di leen sant di leen gërëm ci mbiyaam siyaar bi nga xam nag ci ngay laajte li ci xam rek te fekk ko man ci waxtaan ak yow ndax ngan gi dafa mujj dafa am lu ko jiitu ba ngan gi ñëw muy ba nu toogee di waxtaan nun waa dëkk bi bokk dayre bi bokk pas-pas bokk ak bëgg ba sunu borom dogal nu bëggan jumaa ci la nu bokk toog waxtaanu yëpp ba déggoo ci ñoom ñi nga xam ne nag ñoo fi ne ma nekk feeg ñoom itam ñu jox ma baat pour ma egg ci sëriñ wax ak moom yaa dogal ma leen ci wax ak moom it bi ma dellusee waxaat ak ñoom bés ba nu fay delluwaat yaakaar naa di war a yóbbu plan bi Bada Ndaw mii demoon na ak Silla ak Seydou Mbaye kon ñun ñeent noo demoon ci sëriñ bi ci xombal yóbbu woon plan bi doon ci waxtaan ak moom ban ko joxe it bu xool ko it la mu ñu ca tegal mooy nangul nanu ko ba mu jógee ca nangu ko it dafa maa waxal ne ma su ngeen demee na nga dem ba ca sëñ Cheikh Bombari wax ko ko na nga dem ba ci Saliou Dieng wax ko ko na nga dem ba ci Moustapha Fall communauté rurale Madina bi na nga dem ba ca moom maire ba wax ko ko la tax nag ma dee wax nga wax ko maire ba mooy xeer yi nga xam ne dañ koo soxla muy yu xongo yi dafa am foofu ca Madina te bu ngeen ko waxee xañ ne yàlla mën naa dogal jot ga lu mu ci mën a def ci ak woyof dina ko ca def loolu ba mu waxee loolu la ma ci tegal yàlla dogal na it na mu nu ko digle woon noonu lañu ko doxee ba nu eggee ba mu jox nu bisit ba muy ñëw sëñ Cheikh Gaynde la jëkk a yebal bi mu ñëwee ba sëñ Cheikh teg xeer yi ba noppi ba mu wanee ginnaaw la sëñ bi la ñëwal boppam moom itam fekk nu fii ni ko fi xaar ba loola jàllee ñu teg xeer yi ba noppi nu bokkaat toog waxtaan nun ñi nga xëy noo waxtaan bëgg ak jumaa ji ci sëriñ bi ba am ci ndigal nu bokk toogaat waxtaan ma delluwaat ci sëriñ bi pour bés boo xam ne bi bu bés boobu déer seetee mu mën na koo defal ngan ban demee it waxtaan si ak moom mu ne waaw kon loolu baax na waaye kon damaa yaakaar ne dem gi ñëwaat day xaw a day waar day métti te jamono ji neexut xam nga sëriñ bi dafa bari yërmande bëggut a sonal kenn ci lu mu mën a doon rek bëggu caa sonal nit léegi ba mu waxee loo itam daal na kon li ma bëggan nan ko def kon bu ñu màggal sëñ Mbacke Madina ba ci suba sa loolu moo waral saa yuy màggal sëñ Mbacke bët setee bu ko yàlla may wér ak tal ak fekke mu ñëw fii bés bi loolu moo ko sabab lu mu ci mën a doon nag nun waa dëkk bi yëpp
noo ànd di ko dox di ko wax ba jumaa di taxaw nu bokkaat di ko dox di ko wax ba bés bii ngan gi am sama xam-xam moom foofu la ci yem. baax na jërëjëf Baye Abdou kàddu yi am na solo te dafa mel ni leer nañ kon ni mu ko waxee rek kon bis bi loolu moo ko waral kon dañuy jàll rek ci Sëñ Bada Ndaw jox moom aussi mu wax ñu li nga xam ne moom la xam ci bis bi ak noonu la gisee bis bi kon Sëñ Bada Ndaw bisimilah. salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu li Baye Abdou wax rek ci bis bi doyoon na sëkk ci ñu yem foofu dafa tolloog nag liggéey bi ni ñu ko bokkee ànde ko di ko rafetlu lool dafa tolloog fii jamono toll ngan gi toll fi il faut bu ngeen ñëwee laaj dinañu ci wax loo xam ne mooy dund wiñ koy dund ak doxin wi nga xam ne ñoo ngi koy dox ci biir ngan gi daayira bi moo ko jiite bi yàlla dogalee mu jiite ko ñu sàkku ak teewam ba mu may nu koo may yàlla dogal mu ñëw dinu ko defal daayira bi nag dafa tàllal loxoom yaatal ko itam ndax dañoo def daayira bi ci biir dëkk bi tudde ko daayira Sëñ Ibrahima Mbàkke bi ñu demee moo nu wutal tur wi Baye Abdou mi moo dem bi ñu demee ba xam ne siyaare nañu bay wëlbatiku di dellu siwaat fii moom moo nu daal di dem jox nu turu daayira bi muy daayira Safinatul Amaan moom sëriñ bi moo nu jox tur woowu yàlla dogal ñu di ci wéyal ba ngan gi yaatu na fi mu nekk nii ndax dañu ko daan def te booba doole amul man-man amul ndax booba nii nit ñi yokkoo sax booba yokk googu amagul ndax daayira bi kat bis ba ñu ko jëkkee jébbal fekk ko ci màggalu Sëriñ Mbàkke Madina booba 2 junni ak 4 téeméer lañu am nga xam ne ku ñuy wax Cheikh Ibrahima Ñing ñu di ko wax Ibbu Ñing moo ca dolli keroog 2 junni muy 4 junni yu tegal weccet noonee bi ñu demee ba bëgg koo joxe ku ñuy wax Moussa Diouf jóge Ndakaaru ñëw yem ca tegaat ci 2 junni kon daa mel ni daayira bi xëyul xëy rek mu woo sëriñ bi ngir doole xëyul xëyit woo sëriñ bi ngir man-man ndax fi daayira bi tàmbalee gis nañu ko ak niw doole lañ tàmbalee at ma ñu jëkkee jébbal sëriñ bi noonu la demee woon kon daa mel ni doole amul woon ci daayira bi yàlla dogal nag ñuy dem ba teegu jumaa ji ñëw nii comme ni ko Baye Abdou waxee ñu wax sëriñ bi ne ko dañoo bëgg jumaa mu daal di ñuy wax ne jumaa de ku koy liggéey di nga am plan yàlla dogal ñu daal di defarlu plan bi ci ku ñuy wax Ibrahima Tine architecte bu nekk Ndakaaru moom moo ñu defal plan bi ba ñu ko defaree ba noppi kañu boole woon ak Ibrahima Tine moomee bisub keroog moo jëkk a joxe 2 junni ci biir jumaa ji ñu di ko wax Serigne Bàcc Fall ñu di ko wax Bàcc Fall nekk Ndakaaru te dëkk fii ci Touba moo jëkk a joxe ci jumaa ji 2 junni àndale ko ak architecte boobu keroog loola la ñu ko fayee mu doon bi ñu demee nag ba yàlla dogal plan bi génn ñu andi ko dañoo daal di ànd Ibrahima Tine Abdou Ndiaye man Balla Sill xam naa duñ am sax kuñ ci war a fàtte ñu fekki ko xombal moom sëriñ bi ñu demee ma génne plan bi jox ko mu daal di koy xool daal ne semb bi de rëy na ñu ne ko ñaanal nu rek Mbàkke mu ne liggéey jamono ji daa neexut te itam lii ngeen semb bari na de ñu ne ko ñaanal nu rek yàlla dogal mu daal di xool plan bi ñaanal nu nii Baye Abdou waxee rek mu boole nu ak Moustapha Fall mooy président communautaire Madina boole nu ak Serigne Sall Dieng boole nu ak Serigne Cheikh Bombali ne yéen ñoom ñii ñëpp bala ngeen a tàmbali dara na ngeen dem fa ñoom wax leen ko kenn ku ci nekk dem nañ fa ñoom te ba ñuy dem man àndal naa ca délégation boobee bi ñu dikkee jumaa ji ñu tàmbali ko yàlla dogal bi ñu noppee sax balaa mu ñuy génn xombal damaa ñëw ba fi moom ma wax ko ne ko Serigne man de damaa xamut
diggante jumaa ji ak kër ga nu muy toll ah mu daal di ma ne bu ngeen demee ngeen xool nu mu baaxee rek bu ngeen demee ngeen xool nu mu baaxee rek waaye xam naa daal distance na xaw am distance tuuti rek ak kër ga lii leen wax keroog bi nu ñëwee itam ñu daal di xam ne xool kër gi fi mu nekk nii penc mi boo koy xool 130 mètres carrés la 130 mètres carrés yooyu dañoo daal di jël benn loo bi sëriñ bi am ñu jëlaat beneen loo bi ca cat la mbedd ma war a génne 10 mètres ba moo jaar ci fi mu nekk nii boo koy xool moo jaar ca kanam jumaa ja ca xubba ba 10 mètres yooyu moo ci jaar nga xam ne bi ñu ko tàmbalee ba léegi itam la mu nu wax daf noo wax ne bu leen dem ci kenn di ko laaj dara ndax jamono neexul te képp koo xam ne dem nga ci moom laaj ko la mu lay jox du àggale jumaa ji te bu boobaa nga bëgg a delluwaat ci moom te doo ko man kon lu ngeen am na ngeen ci yem te def ci lu ngeen ci man ca bañ a woo kenn bañ a wax kenn dara ku leen ca fekk rek lu mu leen ca fekkee nag baax na xam naa daal buñ ko doon lim bari na waaye xat-xat yi ak gàtt-gàtt ak jamono yi sax ak bett gi ngeen ma bettal rek waaye bu doon woon loolu dinaa leen ci leeral lu gën a leer ndax doxin wi ni ñuy joxe fi mu nekk nii dañuy def ku am ñaar téeméer joxe ñu daal ne kon doxin woowu sax mën naa kii waaye dañuy def góor gu dëkk ci dëkk bi na nga joxe 2 junni at mu ne 2 junni ngay joxe ñuy doxal loolu bu tabaski ñëwee ba ci korite gii nga xam ne moom la ñu jàll fi mu nekk nii maa ngi ci laaj 10 junni ak juróom-ñett ak juróom-benn téeméer keroog bokk taalibe yi rek ñooñu ko jox noonu la ñuy def tabaski gu jot it noonu la ñuy def waaye nag wax dëgg la nu sëriñ bi waxoon noo nga ca fekkiwuñu kenn di ko laaj dara demuñu ci kenn naa ko jumaay umul xuraa lii moo tax sax jumaa ji toll fi waaye bu nu waxoon ne dem leen nu ngeen ko mën a liggéeyee kon ba léegi romb na fii waaye nag sañunu dem ci kenn naa ko jumaa ji amuñu kàttanal dem ci kenn naa ko jumaa ji ndax boo ko dee xool sax liggéeyal nañu ay carte yoo xam ne dem na ba Italie carte yooyu ku ñuy wax Mourtala Lo moom lañ joxoon carte yi waaye wax dëgg yàlla doxin wa ba mu ñëwee ñu xam ne comme sëriñ bi dañoo wax ne bu leen dem fi kenn rek dañoo daal di arrêté carte yooyee dematul fenn carte yee nag balaa muy dem sax Italie Mourtala Lo dem na ba ci sëriñ ba mu wax ko ne ko dong yi kat dañ maa joxoon ay carte barkeelu ma bëggal leen ko yóbbaaleel sëriñ bi nangul ko waaye amaa jëmmi nag benn koo xam ne kii yor nga xaalis ñu dem toog fi yow naa laa jumaay umul xuraa moom amagut moom fi mu ñu yem loo daal fi la ñuy yem lim nu wax loo la ñuy wax lim dox loo moom la ñuy dox wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf sëñ Bada Ndaw dafa mel ni kàddu yi leer na te am na solo kon siyaare bi loolu moo ko waral naka te siyaare bi kon jumaa ji maanaam moo ko sabab maanaam jour bi ñuy teg xeer wi bu ñëwaatee rek ci at mi moom la ñuy def siyaare bi incha allah suñ bi di jugee foofa ca ñaamar ñëw Daaru Xudoos waaye bu jógee Daaru Xudoos ñëw fii ci Touba Umul Xuraa kon mu nekk loo xamante ni lu am solo la day baax xale yi di ko xam ndax comme que liggéey la boo xamante ni dañ ko commencé te xamuñ kañ lay jeex xëy na ëllëg xale yi ñoo koy mujjee ñun tam dañuy wax ne bu fekkee da ngay def li ngay def balaa nga koy def na nga ko laajte ba xam ko bu ko defee boo ñëwee boo koy def gën da ngay xam fi ngay commencé xam fi nga yem wax na aussi ci jumaa ji mu nekk lu am solo ndax jumaa ya moo nekk loo xamante ni sëñ bi dëkk bu mu masaana sanc balaa muy defar kër jumaa ya lay ñu ko defar kon ñoom bu ñu sumbee jumaa ya mu nekk liggéey bu mag boo xamante ni xam ngeen ne ay millions la te ba léegi jàpp ñu bàyyi wuñu te xëy na sax doole ji matee ko ndax jamono xam naa naqari te ba léegi ñu ngi ci kon ñi ngi sàkku rek képp koo xamante ne xëy na aussi bëgg na lu baax gis ko xam ne war na koo def ci lu baax jumaay yàlla la wa annal masaajida lillahi fala tad'u ma'a allahi ahada loolu yàlla moo ko wax ci suratul jinni kon yaakaar naa lu am solo la kon dañuy wàcce foofu suñu kàddu rek di wax mbokki internet ne ñu ngi leen joxaat rendez-vous ba beneen yoon ci beneen waxtaan incha allah wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. wal kullu min jumlati saadaati suuratin yafil murida maridan sa